alhamdulillahi zil ghufrani wal karami summa salamani dal khalqi kullihim alhamdulillahi zil ghufrani wal karami summa salamani dal khalqi kullihim alhamdulillahi zil ghufrani wal karami summa salamani dal khalqi kullihim gis nga waajuram wii lii mu yore moom mii toog lenn rek ko ci ñor bu amee lu mu ci war a defar mu ñëw defar ko ba pare delluwaat ci ruqam ba noppi delluwaat ci ruqam wante wutu ci dara loolu nag yombul loolu yombul moom mii tey lu mu bëgg am mën na koo am wante loolu yëpp ngoram ak dignitéem da koo gënal ndeysaan te loolu nag doy na sant yàlla ndax xam li gën ci yow yàlla may la ko nga fexe ba téye ko loolu nag nee na chance la nit ñi dañuy am di gën ci ñoom nit ñi dañu am lu gën ci ñoom ba pare ñu wàcc ko ba noppi ñu wàcc ko di wut leneen loo xam ne amul leen benn njëriñ ci waaw ku yàlla may nag nga juddoo fenn fi bokk fenn fi boo xamul sa bopp rek musiba dal la yasubillah nee na moom mii nag loolu dalu ko yàlla na yàlla yàggal taxawaayam yàggal fi waajuram wii mu yàgg koo doxal mission yi mu koy doxal ba lépp nekk njëriñu jullit yi ak doomu aadama yi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na day sëñ maam Thierno mu Cheikh Mamadou Mountakha mii de mi ngi leen di seedeel ne xaritam la te it moom it mën naa seere ci mën na seere ci moom mii loolee ndeysaan sëñ Maajoor day moo taxoon mu xam ko wante daanaka ni mu mel ak sëñ bi day ndax mel na ko Baye Maajoor alhamdulilah amin yal na yàlla yàggal taxawaay bi yal na yàlla bokk guddal seen fan yi ñëpp te barkeel njaboot gépp amin yaa rabbal alamin amin amin sëriñ bi nee na yoon wi nga jaar daa bu la ci kenn génne yàlla na ci sax yàlla na sax yàlla na yàgg ku la ëpp alal it nga ëpp ko naw gi la nit ñi naw ci te loolu rek moo lu am solo alhamdulilah ñëpp la naw kenn déggu ko ci dara kenn gisu la ci dara tey jii bu la neexoon dem fee ci wetu sëñ ba toog fa enveloppe bu ñëw nga yër la ca ne mais yow loolu intéressé wul la walaay ndeysaan loolu dara ñorul la ci walaay ndeysaan fam nga coono bi yëpp féetewoo ko fam njëriñ li yëpp bàyyee ko gaay ñi te nag loolu rek la sa maam doon def de lu fi waay am fii ci barke borom Touba rek nga ko amee tey borom Touba day alal solo lu ko yoruloon alal waaw safu ko nga jërëjëf bokki jullit yi ñuy déglu àdduna wërngal këpp kenn ku nekk ci yéen ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak ci sa sant ci turu Cheikh Mahfou ñu gën ko xam ci Chérif Ba bu Ngumba Ngeewul doomu Cheikh na Mouhamed Fadel doomu Cheikh Mahfou doomu Cheikh na Cheikh Saad Bou tey muy xalifa tey waa kër Cheikh Mahfou
waaye nag tey mu ñëw fi nag teew fi teewaay bu rëy délégation bi nga xamante ne cheikh na cheikh Saad bu doomu cheikh Mouhamed Taqiyullah doomu cheikh al Khalifa di xalif général kullu xaadir moom moo ko jiite ànd nag ak cheikh Saad bu cheikh doomu cheikh Taqiyullah bu Chérif Mouhamadul Maaloum bu Louga tabarakallah macha allah xëtti andit ak waa kër cheikh de Calaw Seck ñu ràññee ci cheikh Aliou Seck bu maam naa caatu cheikh de Calaw Seck cheikh de Calaw Seck boobu nag kóllëreem bi nga xamante ne moo doxoon diggante cheikh na cheikh Saad bu ak Serigne Touba Khadimu Rasoul cheikh de Calaw seen maam moom moo ko doxoon lii firnde ci loolu sax cheikh na cheikh Saad bu at bu nekk maam cheikh Aliyin la daan yebal ak cheikh Mahfou torondoo Chérif bi nga xamante ne moom mooy xalifa at bu nekk ñu ñëw ci Serigne Touba ci njaareem muy kóllëre goo xamante ne tubaarakallah macha allah kóllëre gu yàgg la fa tubaarakallah macha allah cheikh Maxet tam moom it mi ngi nii toog di sëtu cheikh Makhtar Diop di sëtu cheikh de Calaw Seck fa tubaarakallah macha allah ñu ànd nag ki nga xamante ne tey taalibey xaadir yi nga xamante ne tey ñoo nekk ci Afrique sowu jant moom la cheikh na cheikh Saad bu doomu cheikh Mouhamed Taqiyullah doomu cheikh al Khalifa jiital ci kanamu taalibe yi muy cheikh Dout Sarr ñaa bi nga xamante ne xam ngeen ko muy jàmbaaru fakk tëdd nag ci tariqa bi jàmbaar ci lu wér tubaarakallah macha allah moom it li mu doon it tubaarakallah macha allah mat na ko ñu ànd ak cheikh Pape Fall bu Sagata waa kër cheikh Paate Sarr tam tubaarakallah macha allah ñu ngi fi cheikh Omar Sarr mi ngi fi cheikh Abdoul Aziz doomu Habib Sarr bu cheikh Omar Sarr mi ngi fi kon ñooñu ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo des ci taalibe yi ñun ñooy ñi nga xamante ne ñoo ànd ak Chérif bi nga xamante ne tey jataay bi tey moo fi cheikh na cheikh Saad bu moo fi cheikh na Mouhamed Fadel moo fi maamam rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di fi cheikh Saad bu doomu cheikh Mouhamed Taqiyullah xalif général kullu xaadir ndax ku nekk ku ñu yónni ku ne da nga yor darajey ka la yónni Chérif bi nag mu mat ko sëkk tubaarakallah macha allah mat ko ci zahir mat ko ci baatin bu loolu lépp jàllee tam xalifa bi jël ko jox ko mu nekk coordinateur international ci lépp lu aju ci mbirum tariqatul qadiriya moom it tubaarakallah macha allah moo ko yore doxal ko nag ba am ci ndam ànd ko nag ak cheikh Saad bu cheikh mi ak ñeneen ñi nga xamante ne ñooy mag waa kër cheikh na tubaarakallah macha allah ñu liggéey ko liggéey bu rafet ci gannaaw cheikh Saad bu doomu cheikh Mouhamed Taqiyullah doomu cheikh xalifa xalif général kullu qadir yàlla yi dogal mbir boo xamante ne mbir bu yéeme la muy cheikh Saad bu doomu cheikh Mouhamed Taqiyullah ak sëñ Muntaqa mi ñoo bokkoon benn daara bu ñu doon jànge lu ëpp fukki at cheikh Saad bu di ko nettali ne moom li ko yéem mi ngi sant yàlla bu baax mu ne daaw xool leen tey ñun ñaar ñëpp ku nekk fi ko yàlla teg moom yàlla def na ko mu nekk xalifa maamam cheikh na cheikh Saad bu keet yàlla def ko mu nekk xalifa maamam xaadima rasul fa tabarakallah macha allah ñu leen di ñaanal nag ñu yàgg fi nag te wér waaye daal Chérif ba daal lim lay nuyoo sëñ bi mooy la nga xamante ne rek maamam ju baax ja cheikh na cheikh Saad bu moom la seede woon ci Serigne Touba xaadima rasul fa yaa ajaban baabul mataabi mufattaxun li kulli muridin raama minhu jiwaara cheikh na cheikh Saad bu ne mbir bu yéemee ngi nii ñu ne ko cheikh na lan moo yéeme mu ne yàlla ubbi na buntu njéggal ñeel képp koo xamante ne sukk nga jébbalu ci Serigne Touba nekk murid sadiq waaye nag nga roy ci Serigne Touba ndax Serigne Touba kat dafa roy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba am maqaama xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam roy ci soxaaba yi roy ci wàllu yi nga xamante ne ñoom ñoo ko jiitoon ku mel ne Cheikh Abdul Qadir Jilani ak wàllu yu baax yooyu mu ne nag képp koo xamante ne def nga loolu day foo sukki jébbalu ci naar yi ñëw ci Serigne Touba mooy bi nga xamante ne yóbbu nañu ko en exil ne ko sa wolof ba nga doon wax ne wàllu yu la day du wàllu yu mu ne leen lan moo tax ngeen wax ko ñu ne ko su doon wàllu yu tubaab bi di ko yóbbu mu ne leen kooku dafa dem liggéeyal sama maam rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem weer la waaye bu del si nekk jant jolloor ku bañ mu tiim la ku bëgg mu tiim tey li mu leen wax Cheikh na ci Saad mu leen dara bu ñëwee da nekk jant jolloor Serigne Touba tam bi cheikh na cheikh Saad waxee loolu mu tontuwaat cheikh na ci baatin ne allamani rahmanu fi sabina bi annani xadimun fil madina yàlla xamal na man Serigne Touba gaal gaa ngi daw waaye nag maa ngi tar bi rasulillahi maamu cheikh na cheikh Saad bi ci madinatul munawwar dëgg la cheikh na cheikh Saad waxoon mu ne nag salaamun ala cheikhi shuyuxi alladi lahu maqamun rafiun wa huwa laysa yujaara aw laysa yubaara mu ne nag mi ngi nuyu ki nga xamante ne mooy sëriñu sëriñ si di cheikh na cheikh Saad
di maamam rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf borom maqaama bu màgg bu kawe bi nga xamante ne kenn xamul fu mu tàmbalee ba xam fu mu yem kon ba tey Chérif Ba mi ngi delluwaat ba tey di la nuyu ci li nga xamante ne sa maam li mu liggéey rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam saleetu sitta bi metxi sitta yow sëñ bi sa maam dafa séddale at mi juróom-benni weer yi da koy tagg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram maamu ñi juróom-benni weer yi da koy julli ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ak maamu ñi kon Chérif Ba nee na mi ngi lay nuyoo boobu lay jël di ko teg sa loxo te seen diggante yéen ñaar wax na ko loolu yàgg na ma kaana lillahi dama wa tasal wa ma kaana li gayri lillahi qata wa fasal kon diggante bi yàlla kese tax sohbatun min gayri lillahi axiruha inna lillahi ànd boo gis bu yàlla taxul ci lan lay mujj réccante kon délégation boobu nag tey la àndal waa kër Cheikh de Calaw yépp wax dëgg yàlla sa maam ju baax ji Serigne Touba moo ko daan wooye mbër wali waaw mu amoon kóllëre nag ak Cheikh de Calaw Seck ndax Serigne Touba bind na kaamil alquran Serigne Touba bind na kaamil alquran jox ko maam Cheikh de Calaw Seck maam Cheikh de Calaw Seck bind na kaamil alquran jox Serigne Touba mu fekk nguraan mooy bi ko Cheikh na Cheikh Saad bu Cheikhalee ba mu dellu si waat kóllëre boobu nag moom moo doon dox kóllëre boobu nag tey ba tey mooy dox ba léegi ndax yàlla kese ko laloon yàlla kese moom moo ko laloon ñii nag yéen ma leen gën a xam ndax seen maam yi Xaadimu Rasuul ñii ñooy waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen li seen maam wax ci ñoom xubbu ahli bayti rasulillahi yawman xayrun min ibadati sana man mata alayhi daxala aljanna nga bëgg ñii benn bis moo ëpp tiyaaba nga jaamu ko yàlla atti ku ko deewale tabbi àjjana loolu seen maam ju baax ja jàngale Sëriñ Tuuba ka duggoon ci moom njaareem doon jaay ay rasul mu génn sëñ bi fekk sëñ baa ngi tëju mu ne kuy jënd rasul mu génn dem mu génn sëñ bi ki wol ma ndongo loolu mu ne ko sëñ bi ay weñ lay jaay mu ne ko dama ne wol ma ndongoli mu woo ko mu ñëw ci moom mu jënd rasul yëpp ne ko turu rasulillahi du dugg sama kër ma koy bàyyi muy dem kon moom dafa seeyoon ci waa kër yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéen it tubarakallah macha allah doom yi mu fi bàyyi tubarakallah macha allah yéen it mujjewu leen puso bi mu réer Serigne Touba nag dafa liggéeyal diine bisu màggal gi nag ndamul diine la kon umma islamique bi yëpp ñoom ñoo ko bokk ñoom ñëpp ci am mbégte di leen ñaanal yàlla di ñaanal yàlla sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa mel que ne sëñ bi maa ngi bëgg a guddal kon naa wàcce noonu sama kàddu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah. sëriñ Mahfous sëriñ maam Thierno moom Cheikh Mamadou Muntaxa moom Cheikh Mamadou Bassir moom Sëriñ Tuubaa nee na mi ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare. di nuyu di ziyaare mboolem ñi nga àndal. ngeen jóg seeni jéego ngeen ñëw bokk ci ak bés bu tedd bii nga xamante ni moom ngay ñëw siyaare si ci jéego yu am solo ci bés bu tedd bii di 18 safar. nu am mbégte bu baax nag ndax Cheikh Saadu Abi ku mënoon a yónni rek bu dikkee lu ca war tañu man ko daañu ko def. waaye yow nag bu la yónni see nag nee na nag kon nag sëriñ bi nee na loolu sama tawféex la sama mbégte la ngir démb lanu am lante woon am nante gu rafet ñëw naa fekk la sa kër ca ngumba du benn du ñaar waaye yow it say tànk tey jii du benn du ñaar du démb it du barki démb it yàgg na jiitu na ko fuuf yàlla dogalit ma ëmbal la cofe lool goo xam ne saa su sama xel demee ci yow donte bokkunu jotaay damay bég lool ci dem nga xam ne sama xel dem na ko ci yow te loolu de xam naa ne cofeel rek moo ko waral loolu moo tax bu nga yónni see fii ci Cheikh Mamadou Mountakha
loolu nag moom day nekk loo xam dama ci sawar lool mu neex ma lool may seereel ñii nga àndal ñëpp rek ne yoon wi day bokk na ci yoon yi ma gën a neex ci la bokk dëkk bi bëri na gan tey lool boo demee ci sama daara jële nga xam ne moo nekk daa Tansil gan ñu bëree bëri ña nga fa waaye nag gan gii nag moom tey mu teew fii ci barab bu tedd bii di ko tedd kii nee na tey moom benn rek kenn rek la ci te am naa ko moo ngi nii teew am ci mbégte lool sëriñ boobee la yónni alhamdulillahi rabbil alamin mook sëriñ bi ñoom gindikoo nañu réewuñ ci dara ni nga xam ne noonu la mën a jëlee ndaw di ko yónni si fii noonee la ndaw di jógee fii ci Cheikh Mouhamadou Mountakha di dem ca moom te loolu xam naa ne bu fekkoonte ne seeni yaram may na leen ko kon day moom dana jógee foofee ñëw fii mbaa sëriñ bi jógee fii dem foofee ca moom seeti ko seen kóllëre may na leen ko seenu cofeel it may na leen ko waaye yàlla nag day dénkaane rek wala mayewul dara na nga xam ne noonu la ko yaramam tëye moom it nii noonee nii rek la ko yaramam tëye moom Cheikh Mountakha ba dem gi yombul ci moom loolu rek la leen sëñ Mahfouz di wax léegi di leen ko leeral maa ko leeral léegi sëriñ bi da daan def bisu màggal day jóge fii ci këram gii dem ca kër Sëriñ Tuubaa gee ca résidence ba bu ko defee gan ñi nga xam ne dinoo jógee ci bitim réew jógee ci ay kilifa mu recevoir leen foofee ci waxtu wii la ko daan def am ñoo xam ne dañu bokk ci ambassadeur yi bu subaa ci tàkkusaan moom mu recevoir leen réception tey bii nag ci la délégation bii waroon a bokk ci la ko sëriñ programme woon waaye ci ginnaaw tuuti booba sax dugg ngeen dëkk bi ci lañ ma téléphoné sëriñ bi wax ne dafa bëggoon délégation yëpp ñi may ko ndax yaramam sawarul loolu nag kon bu ko defee ñu profité aussi ci sa barke maam sa baay yu baax di càll rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na mi ngi sàkku nga ñaanal ko waaye nit bokk ñaanal ko sunu borom gën ko fee bàyyi amin gën koo wéral gën a guddal aw fanam amin yàlla def loolu itam ci kilifa ga nga bàyyee ko muy Cheikh Sadou Abi yàlla na ko yàlla defal moom itam loolu rek moo ñu xaw a métti maa ngi doon waaye rek ngir loolu neexoon ma lool sa jotaay ak sëriñ bi waaye nag xam naa ne ci sa woyof ak sa mbaax xam naa ne bu baax woyof nga ku ubbil sa bopp nit ñi nga ku yaatal nga nee na sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax ci yaatal googu nag xam naa danga ma may bu liy jàllee nga dellu siwaat ñu toog ci kanamam ñu waxtaan ak moom lépp loo xam ne bëgg nga ko wax rek nga wax ko ak moom teewul nag balay booba yonent bii ak ndaw yii ak doxinu taar wii lépp danaa ko leeral insha allahu taala te dina ci am mbégte lool waaye nag nu bàyyi rek waxtu woo xamante ni am nga féex rek nga dellu si ñu dem ca kanamu Cheikh Mouhamadou Mountakha waa kër Cheikh moo ñoo ci raw sëñ Aliou nee na mi ngi fàttaliku seen yoonu Italie woowee sa waxtaan wu rafet wa ñu di ji am mbégte lool xaw ma woon ne ci jotaay bi mel nii
la ñu dajewaat alhamdulilah waaye loolu moo waral yu wax dëgg fa yàlla jotaay bi gën na maa neex lool ca waxtaan ngeen fa ba lonkoo waaye nag moom tawa ah xam naa ne ñu ñëw rek jamono ji xaw a xat xaw noo jàpp rek ba dox guñ ci jéego waaye nañ jàpp lii muy jéego bu njëkk bi incha allahu taala dinaa ko ñaareel si foofu noonu incha allahu taala sëñ Ba mii dëgg la Maajoor moo nu boole waaye xam nga boole moom mën naa bañ a sax mën naa sax ndax ñi ngay boole bu seen xol àndul seen jikko ànduñu cofeel nekku fa boole ga de du jëriñ dara waaye sama boole ak moom am na njëriñ ndax yàlla dogal na maa ngi ci xolam waaye moom it mi ngi sama xol te xam na ko sax wala alhamdulilah rabbil alamin yàgg nañ fi loolu te wér